C'est Al Haïbou TV, la télé qui te pousse à réfléchir. Télé bi moo lay xalaat loo Al Haïbou TV. mais jamono tollu foo xam ne mu mel ni tey boo amee dëgg sax doo óoloo dem fa nga xam ne foofu lañ la war a joxee dëgg ndax tappale fen njuuj njaaj ñu ko moytu ñu bàyyi xel bis bu mujj ba te dina am yàllaa ñu dax àtte yàllaa ñu gën a jub yàllaa ñu gën yàllaa ñu sàkk yàllaa ñu moom te ñun ñëpp dinañ jàkkaarloog moom layoog moom mu àtte suñuy jëf ba si melentaan bu ñu dëggoon te yëguñu te yàlla du parparloo ku nekk la nga am la lay jox boo amee sawara safara la lay jox boo amee aljana aljana loolu lañ si bàyyi waaye Ousmane nañu bàyyi xel si li xew muy la guerre des télévisions ku nekk ubbi sa télé indi say nit takkal leen ay fulaar jox leen ay sengoor dëggal leen ay njunjuñ ku nekk di bàkku naan sama waaye daan jubluwuñ si woon loolu mag ñi li ñu jublu woon ci liñ doon def mooy defar jikko yi defar diggante yi defar mbokk gi defar diine ji loolu lañ si jublu woon kon bu nu demee ba nar a jël njàngale mag ñi def ko benn organe bu ñu mën a tuddee tey presse wala leneen pour que mu disperser ñu nga may xool di ma mere ma di la xool di la mere nga may xool di bañ ki ma àndal ma lay xool di bañ ki ma àndal defe naa ne jamono weesu na loolu te tolluwul foofu kon nañu invité nit ñi si nan la ñu mun a def ba coono yi ñu nekk dañ si nan la ñu mun a def ba fen yi nit ñi dëkk dañ nan lañ mun a def ba mooy yàlla gi nit ñi nekk ñu bàyyi ko nan lañ mun a def ba lekk alali njëriñ yi alali jàmbur yi te dara du la si fekk loolu dañ injustice yi instant bu nekk nit di ñàkk bakkanam instant bu nekk nit di ñàkk ngoram instant bu nekk nit di ñàkk ay mbokkam instant bu nekk nit di ñàkk ay bagaasam te sabab bi yëpp ay jàppal diw am jaay joxal jóob rekk koy waral Ousmane on a beaucoup à dire am na lu bëri lu ñu war a wax lu bokkul ak li gars yi di wax ndax li ñuy wax amul lu nu benn njariñ te yóbbu nu fenn fi jamono toll képp kuy wax ubbi sa gémmiñ jëmale ko si lu koy tas bu ñu la ñemee nañ la wax ne la noppi adduna bi soxlawul loolu adduna bi weesu na loolu adduna bi nekkatul foofu yii di xew Ousmane war na jeex te il est grand temps que mu jeex parce que ñu ngi toll si jeextalu adduna si 21e siècle Ousmane ñu jàpp nit ku ñuul takk ay loxoom toog si ay tànkam di ko peese muy wax ba mu faatu ñu ànd ko ni mbalit def ci oto tuuri ko adduna bi yëpp ànd li ëpp ne pat mel ni gisuñu ko Ousmane sëriñ bi dafa waxoon ne nañu sang adduna si ay jikko balaa muy sang boppam ci ak deret yal na yàlla yokk leeram sëñ Cheikh Tidiane Sy ngon li may invité nit ñi mooy nañu am modeste nañu am yaqin gëm yàlla gëm ko doyloo ko óolu ko yàq der bi fi nekk nii yàq nit ñi wax ju ñaaw ji xaste bi bonal nit ku baax baaxal nit ku bon yaa gën kii yaa raw kii yaa man kii toroxal nit ñi nit ñi yaakaaroon ne ñooñu tane si xam-xam bis bu nekk ñu def loo xam ne dootoo bëgg sa xool leen yu xeebu ana sutura ana yërmande ana sutura li Ahmed Khalifa Niass def barka dem mooy Njaay def ko xale buy doog a dugg si buntu àddunaam loolu mën na ko ranger ana sutura li nga defal nit ki te yàlla tax ba nga ko koy defal yàgg moom ak yàlla lan mooy si yoonu nit ñi ba nga jël ko exposé ko dans les télévisions ñëpp di ko xoole loolu doom jooju bés boo déggee ne xas nañ ko ba mënatul supporter xas boobu mu xaru yi kan mooy coupable bi koo jox nag jox ko xar jox ko xaalis yaa ko ngénte kon nañu moytu wax ju ñaaw ji ak jëf ju ñaaw ji te xam ne amul benn njariñ li am solo mooy nañ xool askan wi coono yi ñu nekk ñi xiif te amuñu lu ñu lekk Ousmane ñaata nit a tëdd di dee ci feebar te amuñu lu ñu fajoo Ousmane ku am teraanga boo mën a def si kuy wax loo xam ne saf amulul nit ñi benn njariñ boo amee teraanga joo si mën a def demal ci hôpital yi nga dimbali ña nga xam ne ñu ngi fa tëdd te amuñu piqûre bu ñu leen mën a piqûre demal ci taalibe yi si daara yi nga dimbali ña nga xam ne ñoo fa nekk ci sori seen i wéeju
demal ci ñi nga xam ne jigéen ñi tey ñaata nit a fi nekk di souffrir ay cancer de sang ñaata nit a fi nekk tey di souffrir ay feebari deret comme dialyse ñaata nit a fi nekk tey di souffrir AVC ñaata nit a fi nekk di souffrir amuñu lu ñu lekk amuñu lu ñu naan ñaata nit a fi nekk tey nekk dans des conditions très difficiles ñaata nit a fi nekk amuñu sax fu ñu mën a teg seen wet te dafa nelaw Ousmane si jamono bu mel noonu la nit ñi nekk ci télévision yi di wax loo xam ne amulul nit ñi benn njariñ il faut arrêter parce que il est temps que vous arrêtez ces genres d'histoire parce que amuluñu benn njariñ. macha allah il est grand temps pour ñu arrêter xam naa rek gërëm la sant la et santa suñu borom gërëmaat ko bu baax a baax pour plusieurs raisons parce que nag duñu wax te waxuñu ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy internetu Al Haïbou TV ci émission bu bees bii di profil ñu xam li tax ñu taamu la pour commencer ak yow émission bi waaye tamit ñu xam ne wax nañu ba jeexal pendant 1 heure et quelque te tudduñu lii di coronavirus te coronavirus nag ci jamono jooju la ñu defee li nga xamante ne ni moom mooy suñu émission bi ma xam ne rek beneen pàcc la beneen point la nga xamante ne ni dañu koy teg foofu noonu ba beneen yoon buñ la seet si waatee ci profil incha allahu rabbi nga duggal ñu ci corona. Ousmane dinaa si def benn point rek ndax comme ni nga ko waxee c'est une actualité jàpp naa ne lu waay waxit boo ko tàmbaleewul war nga ko ubbee ndax askan wi ñoo soxla loolu Ousmane du corona man je parle pas de corona damay wax les conséquences du corona Ousmane espace bi ñaata famille ñoo si nekk am problème Ousmane ñaata relation ñoo si yàqu Ousmane ñaata liggéey si yàqu ñaata jigéen ñoo nekk tey si moment yoo xam ne moment yi très difficile la parce que ñu ngi ndax seen i jëkkër gi Cees wala Ousmane bu fekkee dañu ne la maladie existe mu ngi fi nangu nañ ko waaye nañu xool nan lañu mun a fexee ba nekk ak moom en dialogue boo xam ne du yàq suñu chiffre d'affaires si suñu jaamu yàlla waaye du yàq suñu chiffre d'affaires aussi suñuy activité vivre avec la maladie. parce que bu demee tey ba nit ki amatul lu mu lekk amatul lu mu naan ak juróom yëpp dee man mii mais kooku corona bu ko reyul it lii moo koy rey ñaata nit ñoo war a def la continuité de justice si instant boo xamante ne dañu jëloon ay responsabilité ay crédit comme genre yu ni mel dugg foofu yàlla dogal épidémie bi ñëw te ku nekk xam na ne nit ku ñuul bor bi nga ko amel ba bu dee génn da ngay sukuraat mu ñëw taxaw di la ko fay bon si moment bii nga xam ne tey y a la maladie muy corona mesure de barrage barrière yi nga xam ne moom la ñu sant nañu ko def nañu takk masque nañu raxasoo ak gel nañu raxasoo ak saabu nañu takki gant waaye Ousmane bu ñu fàtte ne tubaab yi ñu sant loolu ñoom si loolu lañ mës a sax te ñoom la gën a lor Ousmane nañu ubbi jàkka yi julli normal ñaan yàlla jaamu ko toroxlu si kanamam yàlla jéggal ñu teggil ñu jàngoro espace yeeg yooyu yëpp jaru ko nañ wàkkirlu si yàlla ginnaaw ñoom jàngkat yi ñoo wax ni épidémie bu amee si dëkk kenn ku nekk na toog fa mu nekk nangu nañ ko waaye bu nu toogee fa ñu nekk aussi ñu dem ba gis ne épidémie bi ñuy wax ne toog leen fa ngeen nekk ñeent la woon mu dem ba nekk 1000 ñu ne ñu léegi jóg leen dellu fañ leen tere woon y'a problème boobu nag nañ ko situé ndax ñun la wala yéen la bu fekkee ñun la nañu am mat ku toll ni toog bañ na jeex na ñu doog a dem si jàkka yi bu fekkee yéen la nag génn leen ngeen ooñu ñu dajewaat ngeen baaluñu àq ñu baal leen continuer mettiwul waaye mënuñu comprendre ñu am 4 cas tëj lépp am 1000 cas ubbi lépp te defe naa ne bu ñu ko defoon au début kon du yegg si fii ngon na ngeen xam ne feebar bi weddi wuñu ko gëm nañu ko waaye na ngeen xam ne aussi li nit ñi di dund ci biir feebar bi moo gën a garaaw feebar bi dal ñu ba pare ay saay-saay profité si dugg ci biir askan wi di leen diviser
di tas kër yi si loo xam ne yow yaa ngi ko jàppe sa njàmbaaru bopp te muy loo xam ne askan wi ñoo ko moom nga koy delloo si askan wi dimbali askan wi jar na tàpp dën jar na tëggi sabat jar na photo nit ki di ko filmer ba di ko posté si ay Facebook ak réseaux sociaux dañu bàyyi suñ caaxaan yi ñu dimbali nit ñi te yàlla tax